Tant qu'il y a la vie, il y a toujours de l'espoir. That's true. Des potes peut gagner. You are right. C'est que le bonheur est là. Big Joe. Des potes peut gagner. PDG. C'est que le bonheur est là. Metti di fagana gor ci deg life am sampandan da soppi geu bin ak saifam ñu wara jakarlo xafa xofa di jom full ak fayda gem life du jom walur la dafa distan na fi kure ya gëna rebe bere geu banga done kone lol yaangi jall sen endi le wër fu ne do lek avance am bëgg na ci jam so degerul ci xabal mo tigal gal ken ci ñom mo lay solna xatar bi rek te segeural bu nango daanu lol yaangi das sen bëndi la waja kañu xamul fa nga gembo mënul dara ci yow bañ la baye nga tu ci ñom la lambay Bombardier teranga gi mu len andil fi waaw yo fogo la mur fop merci na den djoka de don jall fogo la tefes fogo la grand mur fop merci na den le gor bombardier me xala me bombardier in ngon djoka ngi la pax ngit mang to yakaranga ya sam roga mu le tono bayof tajel ma ya sam ko wa daw dawin fa jam ya sam ko bugo dafa tajel fop Allah fop ya sam roga ngit mo at barka aw fop Allah fop eh ma ngi jokal ngal fop fu yon do na apa mi Jean Pierre Sen halim ñu andil baxna de baxna kay merci ñu kay ñaanal yalla naka fi yalla bay yalla naka fi yalla wëral ñu bëgg yalla naka yalla def ñaata 13 ans yaay ñaan wa class nga sem 2 goor lu baax bombardier dal ñu ngi contenté ci mom dal yalla nako yalla jappalé lu bëgg ci aduna yalla nako ko yalla may lum mom dal mu ngi taxaw handicapés waw ñun dal contane nañ torop contane nañ torop yalla nako yalla may ay combat e combat lum bëgg ci aduna yalla nako yalla may
content nañ ci mom trop trop am sa sa amna sa top do do ta do ko la do ko la la ni ngone mar na ngone mar mo ko yobe ci mo ma dawo do ni mo mo indi ci aji de mo daw mo ra ko mo wax ko na top da ma gën dara joge da ma gën dara joge asa sa bi alam jara tu ngone dugal serigne rek ni serigne mama Serigne Mama, madame dia donc di soxna bombardier yakarna ne nit ñi sax liñ koy ragné ci image bari wul tay nga ñew and ak sa borom kër muy indi lu melni tay ban bekte nga am ci li wa tay mom contant na trop da na contant lool na way tay da ci raw tay mom contante gi mom foko tak rek romb nako wa li mom yag nako def du fi nak la ko ñëkke ay nañ ñi seen boss lay dogo jot mu def ko tay mom dal ñu koy ñaanal rek ci kaw ci kanam lu mu man rek ne gu dewe ne yalla man lu ko op fi yalla togo ba jabotam bi diko yobbu makka ci barke sayyidina muhammad may soxna ji tay nak amne lo xamne ni na la ko laaj bala may dem bombardier buy beure soxna ji nan ngay comporter jour bob di nga nek wala do nek jour bob mom dina nek ndax man yaay fa la wa ndax xam nga beure mom nuñ ko ci waxe reenu ñambi xam nga mom dal buy dem ga dina ko ñaanal buy dem bude ndam li gën na ci mom la yalla nako yalla may ndam li muñu bisi wat ak jamm ci kër am nga lool la rek faaw nga da ngay nek rek xam nga jëmeul ngor mom moy loolu mom da man nak damay tok sétan télé dé fu heure bi commencé damay dem ta télé bi tok sétan non stress nga koy dundé waaw non stress la koy dundé waye tok nan duma sétan télé loolu duma ko def kër gi yëm man dong ma fi sétan télé combat bombardier yépp sétan nga ko yépp sétan na bombardier ni mu dané bal yimu ni mu dané bal ga num ko dané ni mi dané ñeneen ñi rek comme ni mi dané ñeneen ñi rek non la ko dané mais yow da mani combat bi dang sé tite dé presque ma la laaj ni mu dané bala gay nango wax dédé comme ni mi ñeneen ñi wa jërëjëf merci beaucoup li du tay rek la ko def yag na ci la dëkk ki moy ndimbali jaamu yalla yi té yalla tax diko def nak té yalla tax diko def té bëggul sax ko wax def lo xamanteni chaque jour danan limay def duma bëgg nit netalin mako du bax la xam mom lay def chaque jour ma contane ci mom bu baxa bax diko ñaanal mok sama jëkkal ño bokku nday ak bay ki sama mak la bala sama mu and ak sama jëkkal la bokk ak mom ñu bokku ben nday bañaluma dara nak luma bëgg suba ba ngon jot mo ngi ci luma nakari nako luma neex nako makoy ñaanal guddu fa nak wër gëram rek di ñaanal jabaram ji xamne may mom moy man ben lañu man ak mom duñu rëro ben yoon makoy ñaanal yalla rek yalla baye ko ak jëkëram tok ba seen njabot di leen wër ak wër ndax jégg bi sey lu bax rek nga bëgg té mom lu bax la xam ci lay dox salamale bu may nuyu ñëpp ñu di tew ñëpp may nuyu ñëpp baye ba seen ci bacca a di am contante nak ci sunu papa ji nga xam dañ koy ñaanal guddu fa wër gëram seen mom billah wallah wa tax limay wax sama xol la nek tax xam nga limay wax bu ba long tan nak ma bëgguna té micro wax li may defal europe ya néna ko lay defal lu bax bokku ko bu li ay non la ci bolé duma joy mbour ndax yow sama rango du gën ndax yow ma sha Allah bama jappé ci ardu ba légui lepp no mank ya am koy defal amna wala amul ma bëgg ngeen tati moko nak waw ma di yé fofu du ni sama yaay faal bi yalla faalé mu sama té ci barama mère ma bëgg nga japp ma ci tan rek Mabah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma ngi nuyu wa Mbour gep, di nuyu Senegal, di nuyu Afrique, di nuyu monde entier bi yepp ma ngi di nuyu parce que tay site internet yi tay fepp lay dem ñepp leen di xol. Kon ma ngi nuyu monde entier yepp di lay wax ni nak contentement la am bu maga mag tay ndax li ñu def tay di œuvre sociale a diine da ko santane l'islam santane ko a de rafet lu ko kon tay suñu porte d'entrée tay moy ngone mi ngone nak sama digënté ak mom dafa na suma ci wax répétition la rek sama jigen la sama xarit la sama lepp la moto bima waxe association bi nama yaay parrain bi ma sawar ci lol ngir ñew tay partager ñom parce que ma dafa am luma gëm moy que tay ko doon bind sa bop han no la neex ngay mel do manké dara way nak yalla moy bind num ko neex way man damay wax ni kenn du xép doomu adama ngone dafa wax légui ni mënon na ñew nga xép ma man ak man meluma nonu yalla bindewuma nonu waye nak li bu ngeen ko gisee tay mo am ni tay kera ngay bari ni du man rek ndax dafa am ñu ci japp bu baaxa baaxa baax ndax nit manelo sa bop lepp dafa am ño xamni nak mënuma baña tuddu seen tour ndax bes bi dañ sey duggal seen doole bu baaxa baaxa baax kama ci jital moy Moussa Diop ñu gën ko xam ci Moussa Loss bi sama xarit kuma gis ko li ngeen di gis soxna ma ngi ni tok ben nak sama soxna ki sama jigen la mako may Moussa mu albeete ko jël dolem di bari def ko ci kon mang koy sante bu baax diko gëreum di gëreum Omar Mbaye Malé de Massou Diop numéro 2 momit defna ay teranga ci li Ibu Fall sama jeurine mémoire dugol na ci dolem Obama me tok di sama rak dugol na ci dolem ndax auto bi ngay gis ni tay yabon tieb bi mom moko indi na li mako ci barkelo Lamine Koyta mi tok sama gorola momit dolem dem na ci li ak jeurine demba moy demba njay dolem daf ci dem ma ngi len di geureum bu bax di geureum zal daf ci def dolem bu bax di benen geureum aussi asan njay bawol production dama ko wax li nako wax deug yalla dafa am lumay def mune ma dina ci duggal sama loxo non seulement sama site internet dina ñew mais sama dole dina ñew mu yabal peul me tay peul ñew def ci dolem ak energiem kon ñi ngi gëreum Assane Ndiaye bu baax di la wax ni nak amna ñu bari ño xamni solliciter won na len wax len bes bi waye ñi ma lim nak ñom ño ci duggal seen loxo xajna nak tambe bari wul ité yi bari mais sant na ñep gëreum ñep di wax ni dal li sax boy set ngone waxtaan nañ ci maniko buma sañon kenn duko caméra kenn duko filmer ndax dañu bëgg mu nekk sutura mu neema boko défé def lopp man mi may bëgg ñu filmer ko ndax dama bëgg kuy def lu bax nga fessel ko ba keneen ku bëgg def lu bax ta xamoo fo ci jaar boko gisé sa xel nekk ci wa yalla xamne dama sakku won ni dañuy ñew rek tew def teranga yi demat ni bi ngone mi moma jox ndigal ne ma dedet nañ ko filmer di geureum bu baxit mor madina mi don jang legi sama xarit la sama doomu ndey la di geureum aziz mi di wax ni ra content na
content na lol te ñaanu yalla nak mu yem fi waaw ku xane xamne dekk bi fi mu tollu tay ak li xew ci dekk bi ñu gor gor lu tay ba indi lu melni xeb nañ ko lol nak wa yon yemul su ben buñ tañon dina gëna bari kon sant nañ len gërem nañ ñep comme guddina damay bañ mu xawalënd motax ma téla wax waye jéxagul ndax abdouaziz sar mi bëgg nañ mu barkélu waaw donc bëgg nañu barkélu kon tok leen dama ne won na sanni kaddu yi mënul ñak rek motax waye abdouaziz sar mi bëgg na ko jox mu barkélu inshallah rabbi jël ngeen jëf yeen ñep waaw mbokk yi comme ni mu leen ko waxe won li la leen andi loon ci 100% lamb li la jël fi nga xamanteni ni moy mbour am image yo xamanteni ni ku nek gis nga ko moy image yu dawr yaram ñew xol li nga xamanteni bombardier mom la jappalé an bekaay di leen wax ne gaay li la leen andi loon di leen jox dig dajé ba benen yoon ci benen champion seen benen numéro 100% lamb lay doon sama gaay jaajeuf bari leen bari ba ko gor la ay la sama ya ni gan bari ba ko gor la ko xamul fa mo ngem